jot suñu ay vidéo da ngeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube Tawfekh Production ngeen bës cloche bi bokk ci programme bi national international. mbokk yi internet yi di leen fàttale rek jàpp leen bu baax a baax suñu chaîne bi ndax chaîne bi yéen a ci mën a jàpp yéen a ko moom diaspora bi yéen a ko moom Sénégal yéen a ko moom mboolem ñi safoo Tawfekh Production lépp Tawfekh la rek ak mbégte mi ngeen bës cloche bi gis ngeen changement yu bees yi am na yeneen yi ko dàq yu ñëw vraiment ci fan yi ñu ñëwaat ci loo xam ne xewal na actualité de la semaine ba tey day xaw a nekk en corrélation ak li ñu jógee sànq ci wàllum évasion yi mais jàpp naa ne lu jëm ci aussi kaaraange manqué na lool aussi mais aussi il faut que ñu am une population boo xam ne bu mature la buy dénoncer parce que faat gi bëri na boom gi bëri na Sénégal xamewuñ ko woon vraiment ces actes de barbarie ñu nemmeeku mënoo toog benn bés ñoo xam ne ñaay ñu ne nit dee na boom nañ nit réer na ay fan a ngi ñu koy wër gisuñ ko gis nañ ko fee fañ ko fekk dafa faatu dañoo fekk ci moom yaram bi am lu ca manqué ay jëf yoo xamante ni mala yi ci mbedd yi sax kañ la nit mas a dox gëj a dox dajee xaj buy xeex xaj yu njëkk da nga dem màttan xaj yi xeexatuñ ci mbedd yi xar yi mbëkkanteetuñ ci mbedd yi nag yi mbëkkanteetuñ ci mbedd yi ñoom mala yi yàlla joxul xel sax dañoo am comportement boo xam ne sa yaram day daw mais ay nit njaay ki noppam yori bëtam tudd nit njaay xaw ma sax man nit laa leen mën di wax parce que kii def yëf nit moom la ñu wooyu nit donc je pense que tey jii on a une société boo xamante il faut ñu xoolaat doxalin bi mais aussi il faut que éducation bi amaat ci parents yi il faut ñu yaraat nit ñi éducation bi la ñu raté on a démissionné de nos fonctions de nos missions nous les parents parce que xamul tax parce que tey jii am na lu bëri li xew ci penc mi ci kër gi lañ ko waroon njëkk la jëndee saafara ko waaye bu ñu toppee mbirum àdduna te la duñ ko ñi ngi naan dépense ba lu may dundalee sañ boot lu may nangam ba lijjantiwal li nga xam te moom moo war a aar sa njaboot maintenant li xew ci penc mi yéeme na ay faatu mais ni ñuy dénoncé mais quartier yi fii Sénégal li ko gën a doy waar mooy da ngay gis ku dëkk ak benn nit ci appartement 100 ans du ñu xamante wala du ñu gisante mais solidarité dimbalante balaa am ni ñu xamante miinante mais tey jii le problème qui se pose mooy que chef de quartier yi sax lu bindal le certificat de résidence duñ ko def seen quartier yi peut-être ils n'ont pas les moyens amuñu moyens mais état bi aussi bu ñu defee délégué de quartier yi ce sont des démembrements de l'état administratif ñi nga xam te ñoom ñoo di les autorités administratives bokk laa bëgg wax ñi nga xam te peut-être moo xam ci mairie bi la jógee moo xam ba ci àgg ba ci état ba ci préfet donc toutes ces structures là ces entités là dañu bokk ci càmm gi ci état bi donc war nañ leen a jox ay dooleel ay doole ni ñu xamee facture kii ni ma koy faral di waxee souvent benn weer du dee nga war a fay courant wala ndox facture ñëwul sa kër te xam nañ kër yëpp am compteur waaw nañuy xamee nag loolu nañ ko xamee noonu nañ ko xamee ba fexe ba di xam kër yi ñan ñoo fa nekk loolu responsabilité délégué de quartier yi lay njëkkee ci parce que état aussi mënu policier bu nekk mën teg ko sa wet kuy dem mu boole la policier kon ban la société la ñuy nekk société boo xam ne boo tourné gis gendarmerie gis alkaati mais kon musiba am donc nit ñi nañuy dénoncé yi délinquants yi ñuy dëkk ci koñ yi ba déggee sànq ma ne yar gi def ci am solo parce que gis nga ku ci yar sa doom gis nga bu baaxee doomu ñëpp lay doon imagine ku ci sa doom baax tekki yaru am liggéey macha allah yiwee jullite ay suñ doom ji tukki woon nga suñ doom ji ñibbisi na ko namm nañ ko suñ doom ji doomu ñëpp nga ñëpp la doomoo parce que sa jikko la dañ koo def ci yow dañ laa ji da am lu ñu ji ci yow jikko dañoo jiitu ci yow def ci lu am solo muy jikko maintenant nag bu yàlla musulee yoroo sa doom bokkoo ci li mu neex muy naan aka taxawal ko piile ka gerse ka carte njombe bu mu def doomu diw la ñuy wax doo dégg mu ko suñu doom ji xanaa doomu diw lañ jàppati fi xanaa doomu diw lañu arrêté fi xanaa doomu diw moo xeexati moo nangam parce que yaa sàggane sa njaboot ba musiba boobu dal la donc loolu ci responsabilité yi kër yi la ci pare maintenant ci état bi mais il faut aussi ñu gën a dooleel mooy lay wax sànq suñu force de défense et de sécurité yi gàcce ngàllaama les forces de l'ordre travail durement ba nga xam ne très dur ba nga xamante ni vraiment mënoo sax wax li ñuy daj te alors ils sont pas tellement bien motivés te dañ leen a war a gën a jox motivation policiers yi dañuy yenn ci naaj bi sonn bay bëgg a dee dañ leen war a jàppale seen xel daal jàngalekat yi dañ leen war a jàppale état liñ ko dénk méttuut état dafa war a fexe ba li bànqaasoo ci moom santé éducation sécurité ñooñu ñoo ci nekk dans de très bonnes conditions loolu bu amee je pense que lu bëri dina mën a dalal xel mais tey jii vraiment il y a beaucoup de choses à déployer dans notre vraiment sécurité dans ce pays
te du woon lu ñu xàmmee ci xarkamu Sénégal te baaxul ci réew vraiment réew bu ñu demee ba tey jii instabilité di fa amit day yàq problème mu vraiment leneen loo xamante jëm na ci wàllum investissement yi parce que investisseur moom du sànni xaalisam fépp foo xamante ni kaaraange amu fa ma yaakaar ne kon nañu gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax suñu kaaraange gën a dooleel ñi koy wattu askan bi di buñ gisee njome ci koñ yow fa nga juddoo yaroo fa benn nit sàmba sugu ngay daw ñëw ci koñ ba bëgg faa semer la terreur bëgg faa yàq bëgg faa gàkkal der ba te en général ñi def musiba yooyu yëpp ci koñ yi dëkkuñ ci koñ yooyu yeneen koñ la ñu ñëwee def luyee fa wala di fa fréquenter seen benn gaan def fa musiba fañ dëkk duñ fa mas a def loolu nga bëgg ñu yàqale sab koñ ak fi nga dëkk. beneen bi aussi mooy ci jigéen ñi dama yàlla jéggal ku ci sa bakkan wadda ñu ngi koy masawu ñaaw na mais aussi lenn am na nañuy fexe ba jigéen ñi ñu xoolaat seen comportement day delluwaat ba tey ci éducation de base ak yar bi ndax am na ñu bëri ñoo xam ne bu ñu leen leereen da nga leen di chantage te di kilifa ci réew mi lu leen jaral na leen ko pour ñu faat sa bakkan mënoo ci dara te nag lu ci ëpp jigéen ñi dañ koy def dañuy ñëw mais privé lu fa xaw yéen a xam yéen a dem ci néeg tëju def fa seen lu leen neex yéen la assumer vos responsabilités mais da ngeen def la ngeen def nga def sa musiba caméra nekk sa côté ba filmer nga téye di ko santaas jox ma nangam boo mu joxul nangam koo ko fi def muy kilifa lu mu mën si yow da koy def bul sonn koo ko fi def muy kilifa lu mu mën si yow da koy def donte on ne cautionne pas ça loolu kenn mënu koo rafetlu ndax yàlla sunu borom may sàkk bakkan doomu aadama kenn fekkewul kon kenn amul droit rey du doomu mbindeef bu am droit def ko doomu aadama waaye nit ñi nañu xoolaat jëflante bi ci société bi nañu xoolaat comportement yi nañu xoolaat ni ñuy doxale nañu xoolaat jikko yi fexe ba suñu réew mi li fi di ay xar baax li fi maam yi bàyyi woon kilifay diine yi def ko fi kilifay aada yi def ko fi di ay jikko yu valeur yu am solo ngir yàlla li lay war a sóol yi bu ñu topp l'esprit occidental bu ñu topp li nga xam ne moo di lu ñu importé ca biti ngir bëgg koo yàqal suñu ay jikko wasalaam. ngir jot suñu ay vidéo di ngeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube Tawfekh Production ngeen bës cloche bi bokk ci programme bi national international